أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. mbokk yi ginnaaw bi ñu santee suñ borom bi subhanahu wa taala julli ci yónnenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyoo lislaam bu màgg bi bu matale bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. comme niñ leen ko diggee woon rek ci jotaay yee wees woon muy jotaay bi nga xam ne dañ ci doon waxtaane Serigne Mbacke Bousso aj gi nga xam ne aj woon na ko Màkka te mu àndoon ak délégation bu mag ci atum 7 mars 1928 ci la aje woon Màkka mu ànd ak délégation bu mag bokkoon na ci Serigne Fallou mi nga xam ne doomi Serigne bi la moo jiite woon sax moo jiite woon mbooloo mi moo jiite woon seen mbooloo moom waaye bokkoon na ci borom gaawaan Cheikh Sidil Anta waaye bokkoon na ci Serigne Takku Mbacke bokkoon na ci ak Serigne Ibrahima Dia moom bokkoon na ci ak Serigne Mawlaay Bousso mi nga xam ne doom la ci Serigne Mbacke Bousso Serigne Mawlaay moom it nekkoon doomam yu bari xam-xam lool moom taxawaay yu mag yoo xam ne defoon na ko ci réew mi. Serigne Mawlaay moom sax mooy waajuru Serigne Sidi Bousso Sidi Bousso moom it nekkoon kenn koo xam ne liggéey na ci xam-xam liggéey bu mag bu yaatu lool ci dëkk Gede bi nga xam ne sax moom génération bu mujj bi yëpp mooy ki nga xam ne moom moo leen génne Serigne Sidi moom ginnaaw bi Serigne Assane jógee daal mooy koo xam ne liggéeyaat na ci xam-xam ci mbindum Serigne Mbacke waaye ci ndaw ñi def na ci ñoom alxuraan def na ci ñoom xam-xam mu nekkoon koo xam ne nag dama daa faral di wax sax naan Serigne Sidi moom dafa taxawe woon taxawaayu waajur nga xam ne lépp lu waajur defal njabootam rek da koo taxawe woon ci ñun ñi fi nekkoon ci wàllu dund ba waaye wàllu col ga ak yëpp yoo xam ne doom da ko soxla ci waajur waaye itam mu taxawe woon taxawaay bu mag mel ne Serigne bi jàngale nga xam ne day am yéene ju mag ci ñi muy jàngal pour def ñoom xam-xam yaatu nga xam ne boo jàkkaarloo moom la seen bët yi ñeewantu la lay xool am na nga xam ne kii bët yoo xam ne bu xam-xam jëmi xam-xam nekkoon ci loxoom da nga xam ne kii yéene na la ko da koy def ci yow rek nga daal di dem sa yoon. waaye nag comme àdduna daal na ko suñu borom bi bindee faaw nit ki jéem góorgóorlu nag jéem a def effort tuuti ci lépp lu muy def ci àdduna lu muy sàkku nga xam ne kon taxawaay yooyu waaye taxawaayu sëriñ ñu tarbiya ndax dundam rek nekkoon ko xam ne ko oyof la ci kaw ni boo ko xoolee waaye mu feesoon dell ak xam-xam nga xam ne dëkkoog moom di ko roy rek moom da lay tarxiya waaye da lay tarbiya kon ab taxaw seetlu woon rek day jëmm joo xam daal mën ma koo ñàkk a wax ci moom romb ko noonu rek bu ma ko def mën maa ñàkk moom wax ci moom seet yu rafet yooyu waaye bàyyi na fi njaboot yu góorgóorlu tamit muy Serigne Cheikhouna ak Serigne Abo ñu nekk ci daara ji di ci góorgóorlu yal na yàlla sàmm leen ab taxaw seetlu la ci moom rek waaye ki ñuy waxtaane mooy Serigne Mbacke mooy aji ki nga xam ne aji woon na ko ca Makka am na sax benn naaru Mauritanie boo xam ne def na ko ci ay bayit ku ñu wax Ahmed ibn Hanbal mu ne xat xaama muhtasiban lillahi mumtasiban amrul ilahi bi ajjil bayti lil bashari ata arama rahmanu kaabatuhu wa taafa ma sha baynal ajri wal ajri wa saara ahmada xayral xalqi xaatibatan wa mahbatul wahyi bil ayati wa suwari nga xam ne dafa yaxal aji màkk googu mu ne Serigne Mbacke demoon na joxe faratay borom bi te muy aji màkka muy ñetteelu ponk bi joxe woon na ko nag waaye dem na ba ca urum Makka wër na Kaaba ga waaye fóon na ajurul aswad dox na diggante Safa ak Marwa nga xam ne jox na farata yëpp rek ba siyaare na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne moom la suñ borom wàcce ci moom wax yu ak ay alquran yi ak suura yi moom la ko wàcce ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon moom aj googu ci at moom lañ aj woon waaye ñu dellu si nag ci aj gi ndax jamono yi xam nga jumtukaay yi yombeewutoon nii mu yombee xam ne day xaw a yàgg tuuti yoon wi day xaw a yàgg ak barab yu baree bari dañ fay jaar nañ lu mel ne ay Espagne Las Palmas ak ay Lubnaan ak Maghrib Misra réew yu baree bari jaar nañ fa nga xam ci atum juin 1928 lan dellu siwaat nga xam ne bi mu dellusee sax ci aj googu xam ngeen ne réewi naar yi lu mel ne Makka jamono yi day tàng ndax réewum doj la ci la jëlee woon feebar bu metti nag
feebar metti dalee ko bu mu ñibbisee nga xam ne ci feebar sax ci lay doxe woon wujju suñ borom waaye bi mu ko dalee nag doon na def sabablu lépp loo xam ne yaakaar nañ ne lu koy saafaraal def na ci dox ay jéego di sabablu waaye tiw nag mu wakkilu lépp ci suñ borom subhanahu wa taala ba keroog suñ borom di ko soxla ba keroog suñ borom di ko muy dellu suñ borom subhanahu wa taala ba am na sax ci guddik altine fukkeelu fan at jumaadal axira ci atum 1946 ji miladiya ci la faatoon am na benn naaru murtaniye boo xam ne ba tey def na ko ay bayt mu ne tawafa sayxu al ajalul aadalu al arwaxul mujtanibul mumtasilu mbakke busol jawharu saminu yatimatul asri ridal makinu wa zaaka fi shahri jumaadal axira bi laylatil isnayni wahiyal asira nga xam ne kon daa yaxal loolu mu ne ma ngi faatu ci guddik altina ci fukkeelu fan jumaadal axira ci la faatu mu ne sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne ku sàmm woon li ci jox fartay suñ borom bi waaye moytu ay tereem waaye ku misaalu la ci xam-xam maanaam gëstu xam-xam ak tasaare xam-xam da cee nekkoon misaal moom mu ne sëñ Mbàkke Buso nag ku jawhar la woo xam ne dafa gànjaru ku ñàkk ay maas ku am ngërëmu suñ borom waaye ku yëkkatiku daraja mu yaxal ko ne ma ngi faatu ci guddik fukkeelu fan jumaadal axira ci guddik altine ci la faatu woon sëñ Mbàkke nag mu bëri ñoo xam ne amoon na ñoom relation boo xam ne bu dëgër la waaye kii fi nga koy njëkkee rek mooy sëriñ bi nga xam ne mooy léppam moom moo ko yar waaye moo def ci moom li mu def ci moom amoon naag moom laa teel a ànd ak moom moo tax seen diggante nekkoon diggante bu dëgër ba nekkoon na kaw xam ne sax daana woyanteeg sëriñ bi daana woyanteeg moom mas naa woy sëriñ bi naan ko surnaaka yaa sayxu sawxaan mawrisa sawral muridul muradul mufradul alama yaa man sabal xalbu kulla azminatin bilal tifaati lahu xubban wa ma walama ne aruumu min ka duaan saalihan xasana laallahu yaxrujul ahlaaka wazalama waaw muy wax naan sëriñ maa ngi lay siyaare waaye siyaare boo xam ne ak cofeel moo ko lal ni nga xamee ne ab taaliba bu namm ab sëriñam koo xam ne kenn la ci moom yow mi nga xam ne yaay def ci suñu xol yi ay cofeel ba duñ gestu leneen lu dul moom lépp luy jeng wala ak yeneen cofeel duñ ko xool naan ko nag ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu sa ñaan yu baax yu rafet yooyu nga xam ne day jariñ yàlla nga ñaanal ñoo ngi sàkku yow nga ñaanal ñu ko ndax ñu génn ci lii ñu nekk réer gi ñu nekk wala lëndëm gi ñu nekk ñu génn ci ba sëriñ bi moom daal di koy della woon ay bayit ne fa minni ilaa man maala xal bii li luxyaawu xalili anisi man radayna sa jaayaaw ne salaamun salimun laa yudaa tahiyatan yu sayyi oho sawqun wa madun addim naaw wa baadu fa inni yabna xaali wa amati adima allazi xad kuntu narju wa nardaaw laka llaahu la alxa li ahdika naasiyan fala taku illa misla ma naanu kun naaw am sëñ bi di ko dellu ay béet nekk yow mi nga xam ne sama xol léeg-léeg day dalay namm sama xol da ngay nekk sama xol bu baree bare nga xam léeg-léeg sax dama lay namm lool yow mi nga xam ne yaay sama xarit waaye yaay sama wéttal waaye yow mi nga xam ne ku ma gërëm nga ci njàmbaar gi nga nekkee kon nag maa ngi lay nuyoo maa ngi lay delloo nuyoo boo xam ne daal benn nuyoo du puukarewu ci moom nuyoo boo xam ne daal ak cofeel moo koy lal ak ay tagg naan ko yow mi nga xam yaay sama doomi bàjjen di doomi sama doomi nijaay ndaay na nga sax ci li nga xam ne nekkoon nañ maa yow nekkoon nañ ca di ko yaakaar ak di ko gërëm kon nag na nga xam ne kuréel gi nga xam ne moom laa seq yow du ma ko bàyyi mukk te du ma ko fàtte na nga nekk rek ca lan nekkoon daal muy way yoo xam ne wayu neex la kon moom seen diggante moom dafa yàgg ndax ñu njëkk ànd ak sëriñ bi ci la bokkoon moom sëriñ Mbàkke waaye sëriñ bi jàngal ko mu taxawu moom ca xalwatu bi mu doon def Mbàkke am dem na mi taalif Masaalikul Jinaan xam ne sëriñ bi booba nga bu baraay lan daa dundee ak kubéeru satal ak ndox xam sëriñ Mbàkke day wax sax ne moom ak njëlbeenam ku amoo yaram la waaye bi mu taxaw ak sëriñ daal la mujj jeex takk ndax sëriñ bi moom ku taxaw moom da ngay dëdd àddina luy jëfandikoo bi mel noonu moom doo ci xer da koy dindi ci yow waaye bokk na ci nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne amoon naa ñoom alaaqa muy sëriñ Malick Sy Alaaji Malick Sy ak sëriñ Abdoulaye Niass nga xam ngeen ba mu nekkee kër Sërif nga xam ne digganteem ak
digganteem ak Tiwaawan 8 kilomètres lay tollool. daana am na fu ñu daa tasee ak moom suñu Alaaji Malik am na fu ñu daa tasee di waxtaan ci xam-xam ak fan xam-xam yu bëree bëri kon loolu alaaxa bu dëgër la. waaye bokk na ci li wane alaaxa rek bi nga xamee ne no wàcc na liggéey moom suñu Alaaji Malik moo ko Alaaji Abdoulaye Niass ci menn jamono ci benn at nga xam ne ay fan sax moo dox seen diggante mu martial leen xasidaam bu siiw boobu mu wax naan samsun wa samsun ama samsun xaabata fa bakkal wara li takaafufil alaami di wax ne ñaari ay sang yu mag ñoo xam ne ay géej leen woon ci xam-xam ñoo wàcc liggéey ci atum jant ñoo wàcc liggéey moo tax lëndëm gu tar am na ba mbindeef yi nag ña ngi jooy ndax ñoom ñaar dañoo nekkoon ay jant taxaw di jant yoo xam ne dañuy leeral ci xam-xam ak di yere di wama taalibe di leen yóbbu ci yoonu yàlla rek leen awle ci yoonu yàlla foofu lañ nekkoon. waaye bu ñu ñëwee ci murit gi ba tey bokk na ci ñi nga xam ne dafa amoon ak ñoom alaaxa bokk na ci rek sëriñ Daam Abdourahmane Lo ku amoon nag moom alaaxa bu dëgër la ndax wax nañ ne sëriñ Mbàkke sax ci boppam mos naa tawat bi méttee métti ba sëriñ Moodu mi nga xam mooy taaw sëriñ Mbàkke demoon sëriñ Daam di sàkku ay ñaan waaye ba mu demee dana ko na ngeen dem leen toog moom jugee gu fi ndax sëriñ bi waxoon na ne moom sëriñ Mbàkke moo ñuy taxaw te man waajaguma kan loolu alaaxa bu dëgër la. ak bi sëriñ Mbàkke nekkee al Azhar nga xam ne digganteem dañoo jege woon daanan jëflante ci ay jëflante yu xóot ñoom ñaar ndax alaaxa bu dëgër moo ko waral. bokk na ci rek xis boobu bu ñu nettali bi ñu nettali muy xis bu siiw boobu am ku doon denc ci armeel yi bi ñëwee suñu Modou Moustapha oto bi nga xam moom la indi woon daa wax oto chauffeur bi ne ko dama yóbbu suñu Mbàkke bi mu demee mu ne ko demal yóbbu suñu Daam ndax suñu Daam moom mu gën a jege sëriñ bi mu dem suñu Daam ne ko demal suñu Mbàkke ndax moom njëkk a jébbaloo bi mel noonu waaye loolu lépp ñoom dañoo nekk ñoo xam ne sëriñ bi da leen yaroon ci loolu kenn du gis ci boppam ay ngëneel waaye ca moroomam da koy gis ci loolu la leen suñu jaroon ci loolu la nekkoon. waaye bokk na ci Cheikh Ibra Fall ba tey ku amoon ak moom alaaxa bu dëgër la ndax am na nettali yu siiw yoo xam ne bi sëriñ Mbàkke jógee Màkka andi woon na lu mel ne ay sam-sam ak tàndarma joxoon nag sëñ Mawlaay mi nga xam ne mooy doomam mu yóbbul ko sëñ Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne alaaxa yu dëgër la seen diggante daan nañ demlante. waaye bi fii Cheikh Ibrahima jógee it sëñ Mawlaay mi nga xam ne doomi sëñ Mbàkke la defal na ko marché bu siiw bu neex lool bu bay yu yéeme lool yu neex sax loolu alaaxa bu dëgër la ba tey. waaye bokk na ci borom gaawaan ba tey ñoom ñaar seen alaaxa bu dëgër la mooy Siidil Gaawaan ndax bokk na ci li koy wane rek bi nga xamee ne tuumaan nañ ko moom Siidil Gaawaan ba yóbbu ko segu taxaw yu mat yi nga xam ne suñu Mbàkke taxawoon na ko ci ba mu defoon taalifam boobu lisaanul xaq yatakallam mu defoon ko ngir di setal Siidil Gaawaan nga xam ne sax àggoon na ci wax ne képp ku ma njëkk a xibaar rek ne sëñ Siidil Gaawaan ñibbisi na kooku amel naa ko àjjana nga xam ne kon seen diggante dafa dëgëroon nga xam ne noonu la ko waxee woon ba mag mi nga xam ne bi mu yëgee loolu dafa gaaw ñëw Sëñ Mbàkke wax ko Sëñ Mbàkke am mbégte lool waaye amul sikk sàkk na noonu mu ko waxee noonu la koy defee kon yooyu yëpp alaaxa bu dëgër ak sëñ Daaru Asan Ñaay moom it kon alaaxa bu dëgër la donte amul mbind yuñ bari yuñ sukkandiku waaye alaaxa yi dëgër na am nañ ci ay nettali daan demlante ñoom ñaar lu bëree bëri kon loolu moom alaaxa yu dëgër la kon daal mag ñi foofu la nekkoon ci bennoo ak soppante nga xam ne kenn ku ne ñoom ak toroxlu ci kanam moom moroomam rek lay def waaye du feeñal ay darajaam wala ngëneelam ci kanam kenn ñoom loolu la leen seen jaroon ci loolu la nekkoon ba keroog ñu wuyu ji sëriñ bi kon daal ñu jar di fàttali ko leen ñoom mag ñooñu di jàng seen dund gi nag ci xam-xam waaye amuk yar amuk oyof ak taalibe loolu lañ mën a jàngee ci seen dund gi ndax dund gu barkeel lañ dund ndax ñoom ñëpp moom ñu sëñ bi defaloon ñëpp ay bidiw lan comme ni ma ko waxee ci njëlbeen rek ñu daal leeral lan waaye kenn ku ne sëñ bi jabaloon ci benn barab moom muy leeral foofa nekk bidiw boo xam day tasaare xam-xam ak diine yàlla ji kon ñooñu amun seen fay kon daal fi ma waroon a tàmbalee rek mooy sant sëñ Muntaxa Mbàkke ñaanal ko suñu borom bi gën koo dolli tawfeex ak xewal yu yaatu naal yi nga xam ne naan la ko liggéeyal maamam suñu borom àggale ko waaye teg ci sëñ Omar Bousso mi nga xam mooy xalifa Gaynde sëñ Mbàkke Bousso moom it kenn ku ne gis na taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxaw na ko ak liggéey yu mag yi nga xam ne foo xool gis teg sa bët loolu moom yàlla defal na ko ci tawfeex ba naal yu bëree bëri yoo xam ne mag ñi amoon nañ yéene yi yàlla defal na ko tawfeex jaarale ko ci ay loxoom kon ñu ngi koy ñaanal moom yàlla gën koo sàmm gën a motali yéene yëpp ba gën ko dolli ak wér ak gudd fan daal ba lépp mat sëkk incha allah daal foofu la ñu taxawlu di jégalu ñëpp lépp lu jub daal ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala
waaye lu ci dëng tamit ñu ngi koy jéggalu xam ne sama matadi rek moo ciy feeñ ak seytaane mi jax-jaxe rek wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu